شريعته لنا نهج ففي آياته عبر وأحكام بها كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا سوى القرآن لا نهدي. lay sant di la gërëm sa taxawaay ba tabarakallah gis nañ ne ku ne xam na ne lii nii oustaz mënu ko kon lii bu mënee am dina si jàpp ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di leen ñaanal yàlla di beral ngërëm ak sant rek ñi nga xam ne ay invité d'honneur lañ ñi nga xam ne ñoom lañ dara jaare woon bis bi gis nañ seen teewaay ba tabarakallah am na solo lool te mooy imam Diop mooy si jiitu bokkoon na ñi nga xam ne ñoom lañ dara jaare woon bis bi mooy seen teewaayam rafet na lool ak famille Camara ñi nga xam ne bokk na ñi nga xam ne ñoom lañ dara jaale woon bis bi ñu itam teew nañ ñu jiital seen mag Amadou Camara ñun ñëpp ñu leen di gërëm di leen sant di rafetlu seen taxawaay ak famille Koumba itam bokkoon nañ ñi nga xam ne ñoom lañ dara jaale bis bi seen jiit di Pape Koumba gis naa ko ak ay soxnaam ak njabootam bi yëpp teew nañ fa tabarakallahu di leen di ziar di leen ñaanal jàmm ak tawfiq bokk na ci invité yi itam suñu dëkkandoor bi ñu koy tuddee Bilal Ka ak famille yëpp teew nañ di leen di gërëm bu baax ñu itam di leen ñaanal yàlla xéewal ak barke bokk na ci itam ñi nga xam ne ñoom lañ dara jaale woon bis bi te mooy mbootaay bi nga moom la Adja Ndefleng jiite ñu itam teew nañ di leen di gërëm bu baax seen teewaay tabarakallah ak itam mbootaay bi nga xam ne suñu yaay merci la moo ko jiite ñu itam teew nañ gis nañ ko sànq la ma tàggu ne daa am fu muy dem moo tax kon bis bi bu taaroo waa koñ bi la bis bi bu taaroo kilifa yi la waaye di ma fàtte sama mbokku taale bi yii sama mbokk yi nga xam ne ñoo man ci jàkk ji man ci waaru imam Malick dalee ko ci métier dalee ko ci ñoom papa Ousseynou ñoom Ndiaga tabarakallah kenn du ñoom depuis bis bi taxaw yendaluñ fanaan